asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu dajale waatee ci bis bi tey muy kàddu yu munta ñàkk ndax at mu jot ngeen def loo ma ko mu jóge ci seen xalaat. ñu ñaan yàlla sant yàlla bi nga xamee ni yàlla dajale waat nañu ci masjid Madinatu Munawwar bokk ci parmi les plus grandes mosquées de Thiès ñu daje fi tey ji encore julli korité ànd ak imam xol yëpp set imam bu am xam-xam imam bu wax lu mu war a wax soññ nañu bu baax delloowaat nañu bu baax ci yàlla imam xol yi ñëpp sedd nañu xol yi ñëpp tooy nañu ni ko sëriñ Abdou xol lu waxe léegi ñëpp tiitoon nañu bi fi suñu jàmbaar di jógee muy imam Diouf ñu di ko jooy ca di ko ñaanal yàlla fu ñu toll yàlla na yàlla dolli ay leeram jàmbaar yi fàkk tëdd ca gas ba ca suul xeer ya ba ci ba mu taxaw ba Tuubaa ñëw ubbi ko ci kanamam tegal ko kaala gi mu koy jiitu ba borom bi tabaraka wa taala woo ko ñëpp am xol bu sedd ci moom waaye nag imaam dalal nga suñu xel dal na ci xam-xam bi suñu xel dal na ci kilifa gi mat kilifa gi suñu xel dal naat ci ne nga ñuy delloowaat di ñu ñaaxaat ci yàlla ñun ñëpp ñu ci sant yàlla cee ñaan yàlla nga yàgg fi lool ñu ànd ak yow yàgg fi di ko def ay julli yu baree bare ñu sant yàlla Abdou ni nga ko waxee léegi Baye Moustapha Guèye sunu maam yooyu fi jiitu woon ànd ak sa papa ñu nekkoon fi ñu daan wax dërëm ñaar dërëm tey jii su jumaa ji taxawee ci génnul dëkk bi génnul quartier bi loolu rek doy nag cant jumaa ji taxaw na ci génnul quartier bi loolu rek doy nag cant suñ ko jëli woon su ko état defaroon wala beneen homme d'affaires bu nekk ci beneen quartier wala beneen dëkk defar ko te quartier bi defaru ko dina nekk gàcce ci ñun waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba mu nekkee woon mbaar nekk ndànd foy ba yàgg mu nekk mbaar ñu def ay sàkket ba tey mu mel nii ci génnul quartier bi kon loolu nañ ko sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin di sant nag ni nga ko waxee gis naa ko bu baax saa yu ma egsee ci jumaa ji dëkkuma fii dama naan jumaa ji dama cee bokk waaye bokkul ci samay jumaa man dama cee bokk ci ndax deret bokk ci ndax juddoo fi jëf ji nag moomuma ko aw ma fi dara xaw ma ci li ma man rek mooy saa yu ma ñëwee xool ko rek gis naa ni jumaa ji de fan ko bàyyi woon ma nga fa ci at yi toll nii mu am kon am na ay jàmbaar yu fi nekk am na ñu volontaire ñu fi nekk ci gëm naa ni lii mu mel nii mun ñu noo fay ñi ko def salaire amu ci bu mat loolu kon ñu gëm yàlla ñu nungoo liggéeyal yàlla ñi nga xam ne tey ji buñ amoon moyen ñoom itam def lu mel nii ñoo tax jumaa ji mel nii ba nëgë ni kon ñoo ngi leen di gis nañ ko bu baax gis nañu seen tenue gis nañ seen taxawaay ni ñu accueillir nit ñi ak ni ñu koy organiser waaye bu ngeen defuloon loolu mu jaaxal na jumaa ji Madinatul Munawwar ñu teg ko ci biir Medina Fall di dëkkub lislaam teg ko ci ay doomi ay taalibe teg ko ci ay jullit jàpp naa ni nii rek la mën a demee kon ñuy sant yàlla nañ fi yàggee def nii ba nu dem nag ba di ko woddaat nuñ ko bëgg gën def mu gën a rafet ñu def ko noonu lii jàpp nañ ni képp koo nga xam ni occasion bi sunu maam yooyu fex na ba nu am occasion bi mën a liggéeyal yàlla ci lu mel nii ci dëkk bii liggéey bi kan ko tax ñu def ko muy sunu maam yi mënuñu leen a fay lan na leen yàlla fayal ñu leen te képp koo nga xam ni jàpp nga ni tey jii boo yoroon di nga def lu mel nii boo ñëwee tam bu dee dërëm na ma ko waxoon ci ubbi tëjë képp ku ci def dërëm ak ku ci defu dërëm ci kiy fomp ba ci kiy nettoyé bu yàllay fay yàlla na fay ñëpp yam ñëpp séddal nañu ko ñëpp yam ci suñu xol sedd na seddaat na xanaa di waxaat tuuti ci comme ay télévision ñi ngi fi di ñaanaat comme ni ko imam waxee imam wax nañu li nu war a def ba wax fi sax loo nga xam ni ku nekk war na attirer sa attention ab dëkk bu ñu demee ba ñëpp tiit di xalaat ay bokk Kayaar ak Mboor ay bokk yu bokk jëlante soxna jël ay jaasi di reyante ki jiite réew mi ki bëgg a jiite réew mi ku nekk di tëkk sa morom di reyante tiitaange am na
kon imaam dañuy bëgg nga dolli ñaan beneen imaam bu ci nekk dolli ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi ñuy sant yàlla ba nga xamee ni ñu ngi am jàmm ba nëgëni waaye jàmm ji nag ñun ñii ñoo ko war a suuxat ab dëkk bu tollee fii yàlla dimbali nu ba ñu nu wër ñëpp dëkk bu ñu wër bu ne xeex nga ba bàyyi ba rey ba si ay junni dee ci yow ñun yàlla duñu dimbali ak sunu mag ñu baax ñi ba tey ji dëkk bi di sell ba nëgëni kon ñuy ñaax ñëpp koo nga xam ni sa am nga ci responsabilité muy état muy opposition muy kuy politique ak képp ba ci waa Kayaar ba ci waa Mboro wa ci ñëpp ne ku ci nekk delloo sa xel ci yàlla ca xam ni dëkk bi kenn mënul fexe ba nga xam ni kenn mënul génn réew mi jëm faneen fudul fii la ñu am kon yàlla na ko yàlla sàmmal ñu delloowaat ñëpp ñaan jàmm ca ba pare nag wuti jàmm ndax jàmm def ko ci yàlla dool ni jàmm ci réew mi loolu daal moom comme ni ko imam waxee responsable bu nekk képp koo nga xam ne taxaw nga nekk ambassadeur nekk kilifa saa yooyu wax rek na nga ci tegaale fii ci réew mi toll nii nga xam ne xel yëpp ngi tiit ñuy ñaan jàmm delloo nit ñi ci jàmm pour jàmm mën a sax ci réew mi jàmm rek moo nu jëkk julli jumaa sëlmal woor fanweeri fan julli ba sëlmal joxante loxo ñaanante dara dax ko ci àdduna ca aw ay bu amee dut ñu ko tal kon yàlla na yàlla sàmmal dëkk bi yàlla na yàlla sàmmal jàmm ji imaam ñoo ngi leen di sant commission bi di sant président di sant secrétaire général Demba ak Papa Gueye ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite lii kenn amul seen pay lu fi nit mën a def buñ ko bàyyi woon bëgg ne kenn gisatu ko yéen a ko taxawal ak ñi ngeen àndal ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ca xam ne man de damaa jàpp ni yéen a may sant waaye man mii maa leen di sant ndax su ma defoon lii ba pare te kenn taxawu ko su ma ñëwee duma fi mën a dugg kon ñi ko taxaw yaakaar naa sax yéen a ma man yàlla na yàlla bolli fay ñun ñëpp yàggal fi suñu imam bi yàggal fi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf ñu ngi sant waa